Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khayra khadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki direct 24 TV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kii ñu nekk ci këram tey muy sëriñ Fallu Mbakke ibnu sëriñ Xalil ibnu Cheikh Mamadou Fadal mu Cheikhul Khadim war fee def waxtaan woo xam ne nii ci ndigalam di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér moom suñ galas ak i rakkam yëpp ak mboolem mbokk yëpp. waxtaan wi ñu fas yéenee def nag ñu ngi ko fas yéenee def muy kàddu yi seere yoo xam ne dañ koy jëmale ci sëriñ Xalil mu suñ Fallu doonoon nit ku baax di nit ku tedd di nit ku yiw doon jëmm joo xam ne daf ñoo féete woon ci wàllu sëriñ féete ñu ci wàllu waajur féete ñu fépp. waxtaan wi nag motuñu sax seere ci moom ndax daf ñoo jege woon jege ju kawe lool muy jëmm joo xam ne li waral ñuy def seere yi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen wax lu rafet li ngeen xam ci seeni way dawlu ndax loolu day doon ay yiw fekki leen ca barsàq. kon loolu mooy bu njëkk bi. bu ñaareel bi mooy lenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ni fu ngeen di fàttalikoo gaa yu baax yi di tudd seeni baax ak seeni rafet loolu yi day tax ngeen jariñu ci yërmande yàlla ji te sunu borom dafa wax ni lépp lu ngeen di ñaan ci àddina ak alaaxira lu ko gën ci yéen mooy njéggalug yàlla ak yërmandeem ndax saxaadatu daare ni moom mi ngi ci njéggalug yàlla ak yërmandeem. Sëñ Xalil nag man mii di wax tudd Daouda Ndiaye damay wax ci turu mboole mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi Cap-Vert muy île du Cap-Vert ak mboole mbokki jullit ya fa nekk yëpp ndax man ak sax ñi dul jullit ndax dimbale na fa ba dimbale ñoo xam ne sax duñu ay jullit muy waa réew ma. boo gisee ma yëkkati kàddu yi nag dama koy indi ci ñaari tomb ndax am na samay kilifa yu jiitu di ay bokkam du suñuy sëriñ di suñuy sang yu wax ci moom ay kàddu yoo xam ne doy na sëkk wala suñuy kàddu ci fànn yu bëree bëri. man nag ñaari fànn lay indi muy ñaari tomb muy Sëñ Xalil 2004 ba 2020 muy fukki at ak juróom-benn mi ngi koy ñëw île du Cap-Vert gee ma nekk yoo xam ne at mu nekk mu gane siñu jëfal lu ne loo xam ne xajul sax ci ay weer waxuma laak nag luñ la tënkal ci ñaar fukki minute ngir nga war cee wax ci moom ndax Sëñ Xalil déglu naa yeneen seere yi ay bokkam ak yeneen mbokki taalibe def ci moom kon yooyu jërul ma ciy dikkaat ndax xam naa ci moom lu bari waaye li may ñëw mooy ñaari tomb ci moom muy ko amoon njariñul saahir la ak baatin. njariñul saahir la mooy ab tab la woon boo xam ne Cap-Vert gee ma nekk de ñëw ga mu fa doon ñëw dama bëgg a leeral àddina yépp xam ne boppam taxu ko fa woon a ñëw dafa doon ñëw ngir dimbale jaami yàlla ya fa nekk ndax danaa ci lim lu bëree bëri tey loo xam ne nii fekk na fa ay nit ñu am ay jafe-jafe ci seenu nekkin mu génnee ci wërsëgu boppam wa dimbali leen ci xettali leen loolu ci wàllu saahir la. bu lee ci wàllu baatin gi nag suñu borom mayoon na ko wilaayatu muy ak ijaaba goo xam ne nii lu mu ñaan suñu borom def ko loolu dinaa ci indi lu bëri loo xam ne ku ko dégg damay indi ay firnde yu wér te li may wax nii sama mbokki taalib yi ma nekkandool ci réew ma muy Cap-Vert xam nañ ci dara. xam naa di profité foofu sax di nuyoo ñi nga xam ne saa yu fu masaana ñëw maag ñoom ñooy àndi liggéey bi tàmbalee ko 2004 ba 2020 bii mu fa mujje muy sëriñ Maxtaar Soxna maa ngi koy nuyu sëriñ Alaaji Sekki jawrin di nuyu sëriñ Mbay Jóob jawrin di nuyu sëriñ Mandiaye Mbay ak sëriñ Mara Diagne ñii de 2004 ba fi sëñ ba njëkkee ñëw muy at ma sëñ Murtala wàccee ba 2020 maag ñoom ñooy ànd ci sëñ bi ba baa muy ñibbisiwaat. sëñ bi nag ci tënk ndax li ma xam ci moom lépp war koo wax ci lu mu def ca réew moom mais dimbalee ko taalibe yi li ma ci jublu mooy ay bokkam ak jullit ñëpp ak àddina bépp xam ne kii kat tukki yi mu doon tukki da ko doon def ngir dimbale jaam ñi waaye boppam taxu ko woon a jóg ndax lu mu fa masaan a jëlee mën naa ne la ci ëpp da koy delloo ci bokkam yam fa fekk
ak bokki taalibe ya fa nekk ak bokki jullitam ay jafe-jafe mu dimbali leen ci. la ma ciy jiital mooy sëñ Xalil xam naa juróomi nit ñoo xam ne damay bañ a xawi sutura nekkul ma tudd seen tur xam dëkk bi ñu dëkk ñoom ñëpp ci Sénégal ñoo xam ne demoon nañ xam ngeen àll bi ni mu méttee ñoo xam ne dañ faa demoon ba yàgg fa loolu gëj seen njaboot am nu mu demee ñu gis ma ne ñun de dañoo bëggoon sëñ bi ñaanal ñu ñibbi sunu njaboot ndax yàgg nañ ci dëkk bi te yorutuñ dara. bi ma ko waxee sëñ bi ne loolu de ñaan gi gën a jege laa leen di defal ma ne ko Mbàkke googu gan ñaan la mën a xanaa dagg leen bee ñu ñibbi ma ne ko Mbàkke bee yi de xaw naa seer mu ne ma lii fi taalibe yi indi de sëñ Tuubaa dong nga tax ñu indi ko fi te ñoom ñoo ñii kat ci njabootu sëñ Tuubaa gi lañ bokk. daal di ne ma bee retour Sénégal lu muy jar mën a ko nangam mu yëkkati loolee ci addi yéen ko jox na ma àndal ak ñoom nga dagg leen bee ma daggal leen bee mu yëkkatiwaat leneen ci xaalis ne buñ demee man cee jëndal sëri ci seenu njaboot. lii xam naa juróom ñu mu ko defal yoo xam ne du benn at nag du ñaari at waaye ay at yu tegeloo la loolu gis naa mu def ko ca Cap-Vert. gis naa it ñaari nit ñoo xam ne dañoo ñëwoon fii Sénégal jàmbaaroon loolu foofa bi ñuy ñëw dañoo dagg dëkk ba xaw a metti ci ñoom ñu dagg bee aller simple ne dootuñ ñëw Cap-Vert ñëw it xam nga réew mi boo fi gëjee te amoo loo liggéeyee mu xaw a doy waar lool ci ñoom. ñu woo ma wax ma ko na ma dañoo bëgg sëñ bi ñaanal ñu ñëwaat Cap-Vert ndax fii kat dañoo jàppoon ne buñ ñëwee dana tane waaye réew mi nekk moo gën a metti Cap-Vert. man na ko sëñ bi diw ak diw de ñi ngi yónnee nga ñaan leen dañoo bëgg a ñëwaat mu ne ma nañ leen toppatool bee ñu ñëwaat. ñi may wax nii buñ déggee sama kàddu yi dañu xam ne lii am na damay bañ a xawi sutura nekkoon ma ne diw ak diw la ñooñu ba léegi macha allah ña nga ci réew mi di liggéey di sant bu baax a baax te ba ñu dellusee da leen a jox xaalis ne leen tàmbale leen ko liggéey maa ngi leen di ñaanal ci barke Sëñ Fallu suñu borom def ci barke ñooñu fi mu ne ña ngay sant yàlla bu baax a baax ñu ngi dem ak dikk te buñ ma déggee danañ xam li may wax nii loolu sëñ bi def na ko ci wàllu sayir. maa ngi koy nettali léegi sëriñ Galas mii nga xam ne mooy ab xalifaam yàlla na fi yàgg te wér te yàlla woyefal yan bi ci moom. am na suñu mbokk moo xam ne ab soose la dafa amoon jafe-jafe luyaas bañ génnee ko ñaari weer yu tegaloo. mu ñëw it moom it di ko wax sëñ bi nee na ko sëñ bi ñaanal mu am xéewal ndax dañ koo génnee moom njabootam. sëñ bi na ma ñaata la doon fay ma laaj ko mu ne weer wu ne 8000 escout lu tolloog fukki junni ak ñaar ci CFA. sëñ bi ne ma wàññil ma ci lii fekk boobu at yi ñu koy siyaaree man la ko doon dénk mu ne ma wàññil ma ci loolu nga yor ndax mat na ko ma ne ko lii kay Mbàkke ëpp na ko mën a wàññi ci lu tolloog ñaari weer jox ko muy ñaan nga njëkk gi mu ñëw ma soog koo ñaanal jëmm joojee tudde na ko doom te suñu mbokkum soose la. sëñ Xalil ndimbalam ca Cap-Vert ak ci taalibe yi ak jullit ñi ñëpp la manqué dem na ba at mi weer wi mu daan ñëw ci at mi muy décembre su ma saan a jot tam xaw a tardé tuuti ndax yittee jamono jàpp ko ñëpp ma koy laaj sëñ bi lu ko téye ñëw dëkk bi namm nañ ko muy murit Tijaan Laayeen bu fa ma saan a ñëw daayira yi mboolem ko fa nekk ti jullit da ngay ñëw di ko siyaar di ko ñaanloo say aajo ba ci ñi nga xam ne sax ay Cap-Vert jee lañ nekkul ay jullit dañ doon ñëw di ko siyaar si di ko wax seeni aajo mu leen di ñaanal. bu dee wàllu ñaan gi nag moom lam def ci réew ma def ko ci àddina bépp man fa ma nekk laa mën a seere te li may wax nii ku nekk ci réew ma rek seere nga ko. la ci jiitu mooy at moom fa njëkkee ñëw 2004 dañ ko ne ñun de Mbàkke suñu yitte lenn dong la mooy dem Europe jàll ndax dëkk bi dafa metti mu ne bala ma fiy ñëwaat ñu bari ci yéen dinañ jàll Europe. at moomee ñaari bateau ñoo départ île bu ñuy wax Saint-Vicent bii 167 personnes moo ci nekk bii 240 personnes ñoo ci nekk diggu île du Canaries muy Las Palmas Espagne loo xam ne mosu fa am te gannaaw booba it ba léegi amaatu fa. li may wax nii képp ku nekkoon Cap-Vert 2004 bateau yooyee bëri na ñoo xam ne man mii di wax samay xarit lañ ci lañ duggee Espagne ba léegi am nañu kayit ñi ngi dem ak dikk. ba mu dellu suwaatee ñu ne kaa Mbàkke daaw de dañ laa waxoon dugg Europe mën nañ ne lu tolloog 4 téeméeri nit di jóge na ci dëkk bi dugg Europe ay Sénégalais ki ay Guinéens ak i Nigériens waaye ren jii nag li ñu lay wax mooy ay kayit résidence lañ bëgg mooy séjour ci niñ ko ñu bëri xamee. mu ne leen bala ma fi dellusiwaat kayit yi dina génn ci jamono boobu sëñ Maxtaar Soxna mii ma tudd sànq moo jiite woon Sénégal yi foofu commandant bi nga xam ne moo jiite
police te méngoo woon yor wàllu étranger yi daal di koy woo na ko dañoo jot ndigal ci kilifa yi ngir ñu maye ay résidence danaa la may nangami résidence man mii di wax ak yéen sama séjour at moomu la ma ko Maxtaar Soxna génneel jox ma ko ak sama beneen xarit Maxtaar ne ma xoolal keneen koo bëgg ñu génneel ko ma génneel sama bos génneel sama beneen xarit boo xam ne ma nga foofa ci Cap-Vert lii suñu xelal defal nañu ko beneen ba ca toppit ci wane ne ku yàlla may la lu mu ñaan suñu borom defal ñu ko ak ni ñu daan dimbalee ci baatin moom suñu xalil 2018 am na benn bato boo xam ne Saint-Louis la jógee jëm Brésil di def clandestin man mii di wax ak yéen sama benn xarit ca la bokkoon ak sama ñu bëri ñu ma xam bato boobu dafa réer ci géej gi def fa weer ak fukki fan ak juróom bañ tiiti ñoom lool xamatuñ ci ñoom dara bi ñu jaaxlee kenn koo xam ne nii rakkam dafa bokkoon ca bato booba daal di may woon na ma damaa bëgg nga woon ñu suñu xalil ne ko jaaxle nañ ndax ñii de gën jaa yàgg fukki fan ak juróom la leen commandant bi yor bato bi waxoon te def nañu weer ak fukki fan ak juróom fi mu ne te gisaguñ leen nekk dañoo réer dem nañ sax ba mënatuñ dara xamatuñ dara bi ma wooyee suñu xalil mii wax ko def na ma ah yàgg na de am na ñu ma jot a woo sax de di ma ko wax waaye yàgg nañ waaye kenn du ca faatu danañ àgg ak jàmm wallahi asim noonu la demee bata boobee yaakaar naa ku nekk Cap-Vert xam nga ko 2018 la woon sama xarit booba ca bokkoon keroog bi ma ko ne damay bëgg a def ay seere ci suñu xalil def na ma loolu de waroon naa koo fekke ba am lu ma ci wax ndax ñun de yemuñ ci soyo ñu bañ dugg Brésil waaye daf ñëw dimbale bañ ami kayit vocal ba ma yónnee di ma ko wax yónnee naa ko suñ galas mii di xalifaam déglu na ko yónnee naa ko it suñ xaadim rakkam def na ma ba mu ñu fekkee Brésil dañ ko ne ñun ñii kat Mbàkke mooy ñi nga ñaanaloon ca bateau bañ dugg léegi nag dañoo bëgg kayit wallaay ma ta seere mu ne leen baax na boole naa leeg sëñ Fallu weer woowee fa sëñ Xalil jógee weer wa ca topp ca lañ ne képp kuy sénégalais néew ay Nigérian nga fa ay Guinéen nga fa ay Camerounais nga fa waaye dañ ne képp kuy sénégalais indi sa passeport ñu may la kayit te ñoom ñëpp lañ may kayit kon waxi sëñ Xalil joojee loolu gis nañ ko leneen la ca dolli kuit mooy ci wane mbiru wilaayatoom ak li ko yàlla moyoon ak ni mu daan dimbalee jaam ñi ca Cap-Vert te li may wax nii noonu la daan def Brésil noonu la daan def Amérique noonu la daan def Europe noonu la daan def Afrique centrale ak Afrique de l'Ouest gi yépp mooy man mii di wax ak yéen ànd naa moom ci benn dëkk bu ñu naan Sumada ak sëñ Maxtaar Soxna kilifa gay xëccoo mairie ba ne ko dama bëgg gañe mairie bi nga wax ma soo ma ñaanee ba ma gañe ñaata laa lay jox sëñ Xalil ne ma nee ko man soxla woon lu may jox na leen dimbali yéen taalibe sëñ Tuubaa yi fi nekk bu leen mënee may kër sëñ Tuubaa danaa ko ñaanal mu gañe waa ji ci boppam sëñ Xalil ñaanal ko mu gañe waaye nag xam nga day ab workat joxul gaay kër gi de waaye élection yooyee moom moo gañe wallaahi asim kooku xam nga bu du nituk àddina wala mu jóg ngir àddina dana ko ne boo gañee jox ma nangam ci xaalis waaye defu loolu de daf ko ne danaa la ñaanal gañe waaye ci condition nga dimbali taalibe sëñ Tuubaa yi may leen kër sëñ Tuubaa bu doon man mii de dama naan ko jox ma nangami million te boo ko waxoon nit mu jox ko loolu suñu Xalil def na ko ci dëkk bu ñuy wax Sumada ca Cap-Vert li may wax nii am na ay seere man mii di wax ak yéen nag ci wàllu googu comme dañ maa tënkaloon ñaar fukki minute te xam naa lee mu jot danaa am loo xam ne defal na ma ko ndax 2009 dafa nekk ci Argentine ma war a dugal visa Espagne ca Cap-Vert fekk damaa dugal ñaari yoon ñu dàq ma ba ca ñetteel ba ma woo ko jotuma ko ma jot ko ñu wax suñu Ablaye Ndiaye sunu magum taalibe la yàlla na ko yàlla yërëm mi ngi dëkkoon Mbour boobu ci jamono mooy jëwrin Touba Argentine ma ne ko damaa am yitte lool te mënumaa ñàkk jot sëñ bi mu ne ma fi ñu sëñ bi sëñ Daawda de dëgg la ndax maa ngi moom neewoon nañ Cap-Vert avant muy dem Argentine waaye fi mu ne dañoo nekk ci hiver te dafa sedd lool te sëñ bi bu xasee fatu ma ne ko nu mu mën a fatu rek boo ko nee Daawda Ndiaye dana ubbi sëñ bi xamee nañ maa ngi moom mu ne ah kon na xanaa ma jéem a ñaaj ma ne ko ñaajal ngir jëmmi sëñ Touba ba ma ko joxee ma ne ko Mbàkke ñaari yoon dugal naa ko Espagne de ñu rejeté ma bii yoon nag damaa bëgg nga boole ma ak sëñ Fallu mu ree na ma ah xanaa boolewaat yow kat mas naa leen boole ma ne kon boolewaat ñu mu ne ma boole naa la moom boo demee da nga am ma ne ko Mbàkke mu ne ma boo demee da nga am boole naa la ak sëñ Fallu bi ma demee ñuy joxe ay reçu bañ ma joxee reçu numéro 4 ci laa am nga rafet njort sama xel dem ci sëñ bu mag bi numéro 4 ma daal di dugal sama passeport ñu ne ma alxames ñëwal te ñetteelu fan ba dama agsi rek ñu ne signora Daawda Ndiaye mën a sing ñu ne ma bota paga 13.200 escudo maa ngi jéggulu ci wax yooyu ñu ne ma fayal 3.200 escudo ci laa xam ne am na visa ma woowaat ko jotuma ko ma daal di ñëw Sénégal
fekk ko ci këram gi ci kër ñang bisub ajjuma fekk mu julli ajjuma ba noppi bis boobu ci laa war a dem Dakar ngir war a dem ci guddi gi ma ne ko Mbàkke boole nga maag Sëñ Fallu de ba ma am visa waaye maa ngi nii di ñëw war a dem tey jii ci guddi laa war a embarqué 18h40 laa war a embarqué te yoruma argent de poche ma bëgg nga boole maag ki nga ma boole leen mun ma cey yaa bëgg lu yomb xam nga nag ndeysaan dafa maa yeboon lool ma ne ko bëgg lu yomb tax Mbàkke ma laxasu ci yow mun ma xanaa ma boole la ak Sëñ Fallu koroog sama argent de poche yaakaar naa 90 euros la bi ma jëlee Iberia wàcc Las Palmas yàlla dogal ka ma yoroon adresse am woo ko jotuma ko bi ñu defee nii càccin di war a def fi ñu defee formalité bañ def ñaari rang yi nga xam ne ñooy ñi yor citoyen européens yi ak ñi nga xam ne ñooy étranger yor ay visa ma topp ci rang étranger yi waaye nag man fi sama xel dalee rek man damaa xaw a njig jigéen bi ma xoolee police bi nekk ci rang bi ma newoon muy jigéen rek ci la sama xel xam ne Sëñ Fallu mañ ma booleel nar naa ñëw bi ma agsee ci moom mu xool ma fekk maa ngi sol mel ne mbaxane laaf ak baylat weex tàll mu daal di may làkk espagnol ma daal di tontu xam nga créole boo ko déggee da ngay xaw a niroog tuuti espagnol xaw naa cee for tuuti mu ne ma ñaata fan nga fi def ma ne ko dama ñëw rek pour visiter quelque temps 2 semaines wàññeekuwaat 2 semaines sax xam naa du ma day une semaine mu ne ma yor nga argent de poche ma ne ko carte visa laa yor te carte visa wakat bu Cap Vert la te dërëm newu ca ma génn ko ne mi ngi nii mu ne ma ok daal damay tamponel na ma boo voyage nii laa dugge loolu jaar na faa man ak yeneen yoo xam ne nag mënuma koo wax muy jëmm joo xam ne nii nag li ma mën a wax ci moom lépp bari na waaye damaa bëgg a xamal àddina xamal mbokki taalibe yi nit la koo xam ne ab tab la woon ku mënoon a dimbale jaami yàlla yi la as gor la woon ku laabiroon la ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la ku woyofaloon boppam la maag ku ñu wax Sëñ Maxtaar Soxna dafa wàcce woon boppam ba boo ñu fekk ñuy waxtaan ñu bëri ci mbokki taalibe yi dañu daan wax yéen da ngeen maa jaaxal da ngeen a yab sëñ bi ndax wàcce gum wàcce woon boppam ak woyof gum woyofaloon ci ñun ba nga xam ne dafa jéggi doye ngirug baaxam maanaam woyof lool ci kaw nag te diis lool nag aaja ju ko fa waaye ma sa wax boo ci ñaanee suñu borom suturaal na ko ca loola faju boole ko di dimbali nit ñi ci baatin loo ko ñaan loo mu ñaan loo ko yàlla faj ko boole ci it doon jëmm joo xam ne nii aaja joo ko wax ñun ñii di wax ak yéen de daayira kër Sëñ Tuubaa gee ca Paraya li may wax nii jëwrin yi ma tudd sànq leer na leen dañ fa daan am ay jafe-jafe dañ daan yàkkamti mu ñëw addi yi ñu koy dajale ndax moom taalib yi dañoo amoon ci mu ak bëgg loolu bu ñëwee kenn ku ne loolu nekkoon sa compte banque da nga koy génnee jox ko nga xam ne bu ñu dajalee addi ji muy lim bu bëri danaan ñu bu ma fi bàyyi benn bor ci daayira bi ba problème bu ñu fa mas a am buy wanee ginnaaw rek problème boobu yëpp dañ koy saafara bokkut ak nag ñaan yi ñu ñaanal ci baatin nga xam ne moom suñuy biir macha allah dañ ciy sant yàlla bu baax a baax loola demoon na ba ci képp koo xam ne miinoon nga ko su ñëwee te gisuloo sax day yónnee laaj la lu la téye da nga fee néew loola nangam ngir baax akuk laabir ak yërmande goo xam ne nekkoon na ci moom kon jëmm jiikat royuwaay la ci ñëpp bokki boppam yi nga xam ne tam ñooy ahlu Mbàkke gu mu fa masanta sel man mii dama cee doy seere bu fekkente ne mu saani ñëw ban yeewee ko ba noppi dana ma xoolal ma sama bokk yi nekk ci dëkk bi nu ñu toll mën na ko Mbàkke juróom benn dee ngi fi wala juróom a ngi fi wala fukk a ngi fi mun ma wutal ma bu dee fukk mun ma wutal ma fukki enveloppe bu nekk dana ci def loo xam ne nii daayira bi ci boppam la ñuy yeewee sëriñ boobu du ñu toll léeg-léeg sama kaas ne ko Mbàkke lii de daa mel ne yow li des ci àddi ji bëri mu ne ma li ma fi indi ki tax ñu jox ma ko moo leen fi indi maa ngi ñoo ma ci bokk yam dong lii daana ko def ak bokki boppam yi kon suñ Xalil njariñul saahir la woon njariñul baatin la woon lii nag boo gisee ma di ko wax damaa bëgg a xamal àddina yépp ñu xam ne suñ Xalil tukki yi mu doon tukki jëmmi boppam taxut ndax bu doon lu mu am da ko yemale ci boppam ak njabootam waat naa ko ci yàlla tey dana fi bàyyi ay millions bàyyi fi ay soto dana fi bàyyi ay millions bàyyi fi ay soto waaye lu mas a am bokk na kook bokki boppam yi bokk na kook taalibey Sëriñ Tuubaa yi bokk na kook jullit yi bokk na kook képp ku sa wërsëg nekk ci loxoom ndax kat mën naa ne Cap Vert gee ma nekk te xam ko de bu fa masaani ñëw la ko fa Sëriñ Tuubaa di defal tawféex ci xéewal néew ma ñëpp daan nañ ko am waaye ñu bëri daawuñ ko am waaye bu fa daan génn de mën naa ne kenn du fa bàyyee kenn bor koo xam ne nii wax nga ko sa soxla bokkut ak nag ñaan yi mu lay ñaanal danaa ci joxe rek misaal xir gi mu xiroon ci Sëriñ Tuubaa
daa am at mi nga xam ne ci lañ sase université bi loolu sax yaakaar naa kenn ci bokkam yi wax na ko waa kër sëñ Fàllu yi ñu sas sëñ Abul Baraka yàlla na fi yàggati wér sëñ Abo jaayante ba def 313 millions moom yaakaar naa juróomi million lañ ko sasoon ñi nga xam ne ñoo féete ñi gën a féete tout tànk ñi gën a féete ci wàllu mag ñu sos leen ñaar fukki millions moom ba mu ñëwee def na ma sëñ Daawda mën na ko Mbàkke mën a man de juróomi millions lañ ma sasoon waaye ñaar fukk laay joxe mën na ko Mbàkke yàlla na la ko sëñ Tuubaa jàppandalal mën ma amiin ñaan ci rek waaye gis nga loolu ba mu matee ba mu koy jébbal sëñ Abul Baraka vidéo yaa ngi ci internet bi ku weddi na dem xool la gën a yéeme ci nga sëñ Xalil nga xam ne kii nitug yàlla la nit koo xam ne li muy def jëmmi yàlla rekk tax leen ni àddina newul ci moom ba mu koy joxe ñëpp dañoo dégg mu ne ko Mbàkke lii kat mooy li ñu dajale woon ci liggéey bi la Sëriñ Tuubaa dénkoon muy sëñ Muntaxaa waaye nag na nga xam ne daa du ma ci dara dafa jaar sama loxo dong lépp taalibe yi xoolal gii woyof ak gii bàyyee ko bu doon man mi juróomi millions yañ ma sas laay joxe fukki millions ak juróomi def ko sama bopp wala bu ma dee joxe ñaar fukki millions yet ma ne ko Mbàkke lii de fukki millions ak juróom juróomi millions nga ma sasoon waaye maa ci dolli fukki ak juróom na cell yam foofa waaye moom da caa daal di raxas boppam ba mu set wicc daal ne sëñ Abo lépp nag taalibe sëñ Tuubaa ko joxe daa jaar sama loxo rek lii ku xeel ci internet bi da nga ko gis kon jëmm ji ku ragal yàllaa ngi nii kuy jëf te yàllaa ngi taxa ngi nii ku bëggoon sëñ Fàlloo ngi nii maanaam nag am na ci wet goo xam ne man dama daan nekk moom ba yenn guddi yi danaa ci indi tuuti loolu sax dama ko ci yokk rek ndax bokkuloon ci tomb yi ma waxoon muy dama ko xamoon ci ñeme jàng alxuraan ak ñeme naafila damaa mas a ànd moom ci benn dëkk bu ñuy wax Maaya ñu dal ci benn hôtel ñu jël benn suite mu nekk ci benn néeg bi ma nekk ci benn néeg bi waaye nag dafa ma daan wax kaa ñu waxtaan léeg-léeg bu ñu waxtaanee bu guddi ma dem tëdd dégg ko damay dégg muy naafila te man mi nga xam ne heure boobu damay daal di biddanti waaye su ma jógee sama biddanti damay fekk mu tiim alxuraan wala mu tiim Muxaddamatul Xidma da koy jàng alxuraan jooju ma tudd Île du Cap-Vert gee ma nekk weer wu nekk benn yoon lañ ci daan jàng kaamil alxuraan moo tax ñu koy saxal dimanche bu nekk ci daayira ba at moom fi njëkkee ñëw 2004 booba suñ imam bu baax ba ñu wax Ibra Gueye te mu dëkk Thiès yàlla na fi yàggate wér moo daan jiite kaamil ba mu ne ma ndax da ngeen jàng fi alxuraan ma ne ko waaw dimanche bu njëkk ci weer wu nekk danañ fi jàng kaamilu alxuraan mu ne ma loolu dee leen ko def dimanche bu nekk ndax alxuraan day nooyal dëkk lu mu fi gën a bëri rek dëkk bi gën a nooy ci yéen te noonu mu koy waxee noonu la demee ba fii may wax yow nii dimanche bu nekk bala ñuy def dara di waxtaan wala ñu jàng xasida danañ jàng kaamilu alxuraan ba noppi loolu mën nañ ne Île du Cap-Vert gépp ma nga njëkk a amee ca kër Sëñ Tuubaa ga ca Paraaya te mi nga amee ci ndigalul Sëñ Xalil loolu rek yiw la woo xam ne yàlla na ko fekk fee mu nekk tey kon xam naa rek comme liñ ñu appaloon ci waxtu wi jot na dañ koy tënk foofu rek li ma bëggoon a wax ci moom bëri na lool waaye nag comme dañ ma am fuñ ma appal dama ko yemale foofu rek di ñaan sunu borom mi nga xam ne lépp ngi ci loxoom yàlla na ko yàlla dolli ngërëm yàlla na ko yàlla dolli yërmande lim fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo barkel ko woyofal yan bi lool te am nañ yaakaar ci njaboot gi ndax li tax ñu am ci yaakaar mooy seen waajur de léppam da koo delloo woon ci jaami yàlla yi loolu ñu lay wax Sëñ Fallu waajurum bu baax daan wax ne jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu Sëñ Xalil moom am nañ xel mu dal ci moom ne loolu moom nekkoon na ci bu baax a baax yi woo mu def jëfoon nag ci jaami yàlla yi yàlla na ko fekk fa mu nekk ca barsàq ci daraja yi waajurum ba Cheikh Mamadou Fadal ñi ngi sant bu baax nag ñi nga xam ne tey ñoo initié waxtaan wi di waa Direct 24 TV di leen sant bu baax a baax tey jégglu kàddu yi nag lépp lu ci jub ci màggu yàlla la ak baaxu sëriñ bi waaye lépp lu ci dëng it ci ñun la ak sunu matadi ak xirug donga ak bëgg lu baax waaye Sëñ Xalil moom dañoo féetoon foo xam ne nii sunu waajur la dem na ba li gën a jafe ci doomi soxna àgg na fa ak ñun muy jël secret yu wér dañ ko jox ñu koy jëfandikoo mas naa wax ne ma du ma la may jën dama lay jàngal la ñuy nappe jox ma loo xam ne daf maa wax ci làmmiñam ne ma Sëriñ Saaliwu Mbàkkeem Sëriñ Tuubaa ko jox ne ko sa baay Sëñ Falloo ma ko joxoon loolu dul ndaw te loolu àgg na fa ak man te nii mu ma dimbalee nii jox na ko ñeneen ci réew moom ma nekkoon te leer na ma noonu la ko tasaare woon ci yeneen jaami yàlla te loola de fi may waxee yéen nii saa yu ma jekkee ba am yitte su ma ko defee damay gis suñu borom dimbale ma ca kon loolu mooy duma la may jën dama lay jàngale ñuy nappe kon kooku yàlla nañ ko yàlla fayal
yàlla na ko yàlla dolli ngërëm njaboot gi yàlla na ci yàlla def barke di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu